Comme type.
pigir pigir fasu ngand yoy bu ko jame ci bop bi han yur yah bi yah bop bi dafa beut mu wacc bi ci bir ñu pigir ko pigir bobu beut yah bi lolo ko man gis ko ko sut kandali soli bu yegge tanki lay yew yew loxoy bu ko defé limi def ci mom bu ko defé ci mom ba paré dañ tok ndax jinn ja koy do ya xam nga fan mo gëna ay gis nga peul bi nek ginnaw ties bo fa démé dañ lay wék jël gis nga xéru fas mom lañ lay jël gis nga bu leen nako ciow ni nga jaxaso su ci juroom ñaar yo wala ñu miss bo ñu boole bu ko yobofi paré ci fofu yobuko fe paré fofu yobuko mu wër dañ ñu pikir xol bu ñu jogé ciow way am ñëmé wul pikir mel ni boole yépp kon def ko nañ leen wa dañ boole yépp def jogal jogal leen jappalé ma ñu defani feni dimbalé mo way kay seeni do jog ñu yobbu ke yow yaay go do ko ñaad dewuma seeni jogul way jappu ki way ki way dewuma dewuma mu la ko yobbu dewuma way dewuma mu la ko yobbu la la waxal waxal ni nga wax len nga ni wax waxal la la dafuma dara jottuma awmay rat dama xifon dong koor ke ma jappoon lan koor gi moma japon ak liggey bi ma santone munumako daal ma rap dawuma dara ki le seen ki ne sawani ni yow sama yaay amna len yeen ñepp koor gi mo saf liggey bi ma liggey wa seen jappal ñu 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 ma ñoo nga santat mo jappal tanki ñu sanni ko yow mo ta nga def film bi def yow wa kañ wi wi bal ko bal ko bal ko seen bal ko bal wi yow ko fa yebati door waye Amicole, ni nga yobbo sama fit wi seni gagne ma xam mo nan seni gagne waro na la ray yow ni nga yobbo sama fit wi may wax nga nan amicole dara dalu la yobbo sama fit wi yow ma nga wor ba son nga yobbo sama fit wi choni ma yobbe lepp ti tang gi ma yobbe lepp ndega def xeyf ak marat motax nga def yi ngay def beug dox sa koor ak bañ liggey xam la wax muy firi pax ba kan yu reuy tank bi dam na ba xam la mais yermande way sina kya sen keur gi doy na war ey adou nay xel jabo nay beut bayyi ci xel ey ku nekk fexem fi la ba diem akum fem ay sen dudu te nga bay def non digna de king da la doon doxan digna da la doon doxan mo yow king toj na fi dede ma kar nak gude becc ak bopam bi na tabale ma sa ju toj wax nga deug tata man mi sax gis na ko dem ba ma yone tangal fi ci pie bi la gis mu togo ko jank bi deug ci ginaaw ko gi gis na ko billahi gis na ko eh bu ne gis na ko han parce que wax na ko doxan kat deug le ah gis na ko yow ki sa dafa nuro way dugal rek mu ñettel ñaar mi dugal le ñettel ñaar mi dugal li Continue, ça tourne, ça tourne. D'abord, là, non. D'accord. Oui, Marina. Oui, Marina. Wahal, tu es de quoi de Papa, j'ai un loyer au bout de la Kenapa lagi dua kau tayikon? Bayar kau nak for kalpe tu bab? Kon sop le sisi lagi bok. Bayar barang gaji juga. Kamu lalu bak, dimbeli mak selak yuri yumu na yog sekolah kita dah lajap. Selak ini ngam ni. Wah bayar ni orang rusi lah, kan asyik tu. Dah mai wah dek,
boy waxat may wax may da nga di ñu xil rek nga am boy wax may wax neel pip may wax man damay samor yeah say da sang da non nan miyako dedet xam nga bu moy togg jonne du yaa sama gëj xam nga ki ne gis nga moy togg mer fo mais li mi gëna motax ma def ko ni diko savourer wé